ki ma àndal la voilà alors Abdoulaye comment tu vas Touré Mané Mori taxawal bul dem wàccal fenn da ngay wàcc tali bi mais maa ngi sant xanaa deewu tàngaay barki Serigne Touba tàng rek ak ñàkk xam nu ñuy def parce que c'est compliqué hier à Tamba c'était compliqué dugg bi yoon bi yëpp ay dispositifs sécuritaires la ouais mu ngi noonu waaw léegi concrètement mais qu'est-ce qui se passe Abdoulaye waaw oui non moom gaa xam naa dañ ko jël peut-être bëgg ko yóbbu Dakar mais ci jàmm moom day nekk ci jàmm moom loolu moom mënta ñàkk. voilà xam nga démb sooy xool démb man ak yow rek ñu ngi ci doon waxtaan. wax la nan jot naa information comme quoi que nguur gi dafa yebal but. muy brigade d'intervention polyvalente à ce que ñu dem fekk Ousmane Sonko fu mu nekk jàpp ko indi ko gërëm par force comme nañ ko tàmm defee. il l'avait fait le 16 mars dem jàpp ko génnee ko ci otom dugal ko ci seen oto yóbbu ko par force. loolu lañ doon wàcc dem pour def ko. parce que ñoom en aucun cas bëgguñu convoi bi wala caravane de la liberté bi. yegg si Dakar dugg ci Dakar parce que xam nañu loolu musiba la ci ñoom. waaw. et que démb aussi stratégie bu président Ousmane Sonko def maanaam ba yegg ci Mercedes. xamu leen. jëlee Plenga te xamuñu fu mu jaar loolu daf leen métti daf leen choqué léegi pour stopper tout ça ñu yebal nit parce que yow sax bu ma juumul démb bi ngeen di dem ci yoon bi yéen a gis. waaw. bi ay oto bi. waaw. yéen ci leen jël woon. c'était pour aller récupérer indi ko par force fii nga xamante ne mooy cité kër góor gi sooy xool fii cité kër góor gi defoon nañ ko ba pare. prof n'est pas là. ñu barricade cité kër góor gi yëpp renforcer dispositif bi. c'est parce que effectivement ils avaient dans la tête que ni dañ koy dem fii jàpp ko yëpp ko ci seen i oto indi ko biir cité kër góor gi ba pare tëj ko fi. comme nañ ko yàgg di defee. comme nañ ko yàgg di defee te yow jugement boo xamante ne le premier la nga bëgg a jàpp nit ki tey ci dimanche bi indi ko biir këram tëj ko fi dootul dugg kenn dootul génn moom rek mooy toog biir këram. foofu la réew mi toll tey. et que nous lançons la réponse un appel à la responsabilité. de tous les patriotes. oto bi du naaw jëluñu vol jëluñu hélico oto la ñu jël. te mënuñoo naaw si yoon yi ni ñuy jaar. man lu may wax nii je l'assume entièrement. mais yow tey en tant que jeune sénégalais nga gis caravane de la liberté lan la lay inspiré ak boo doon def sa analyse tey lan mooy but bi. but bi xam nga Pros dafa dem toog Ziguinchor. bu mu toogee Ziguinchor ñu seetlu ne dafa am benn mot bu am ci yeneen région yi wala yeneen département yi. waaw. te nit ñi jëmm Pros am na fu mu leen di yóbbu le fait que ñu gis ko rek dafa leen di remobiliser waat gën leen joxaat confiance gën leen wan ni mbir mi c'est pas le moment ñuy baisser les bras. oui. c'est ce que le président Ousmane Sonko a compris moo tax yow gis nga ko ñun ñëpp ñu ngi suivre déplacement yi depuis bu mu jógee Ziguinchor bu xale yëpp dar ko bëgg ko. xale yi loolu nag dafay tàgg. waaw bëri loolu sur le plan communicationnel. international dafa am lu ñuy joué lu rëy a rëy ci communication internationale. parce que la communauté internationale va comprendre que ndekete la gars bu ñuy diaboliser bu ñu doon diaboliser naan nous avons une opposition irresponsable. oui. nous avons une opposition terroriste. parce que Macky Sall moom loolu lay jaay au niveau international. léegi nag communication bi ak mobilisation bi ndaw yi di def ak population parce que du ndaw yi kese même mag yi ñu ngi leen ciy gis loolu dafa am lu muy wane au niveau international loolu lañ bañ mu jàll moo tax ñoom à tout moment dañoo bëgg a jàpp waa ji yóbbu ko këram ba pare barricade ko foofu. nga xamante ne dootul génn fii ba le premier. est-ce que loolu patriote yi war nañ ko nangu est-ce que loolu képp ku citoyen sénégalais yi écrit de justice war na koo nangu. mais le président Ousmane Sonko n'est pas encore condamné. amul mandat d'amener. amul ordonnance de prise de corps. Le jugement sera rendu le premier. Et c'est un citoyen sénégalais. Pas entièrement en part mais à part entière. koo xamante ne am na ay droit ak ay sañ-sañ yu ko constitution bi mais comme nu ko mayee kenn ku nekk si ñun. ndox mi préoccupation. di dem di ñëw. bu ma ko jëlee fu mu ne mais par force day ñibbi këram ñu barricade ko këram.
ba kenn du am acte. mais la gars yi naan fii yëpp si ñoo am les ici possible patriotes yi nga xamante ne ñoo dëkk Kaolack dëkk Mbour. dëkk naa Diamniadio mooy entrée Dakar. ku jëlul péage bi autorité jël. Alors, je viens de recevoir un message là sur le direct. Il paraît qu'il est bien arrivé chez lui, hein, que ça a été confirmé. Un certain Abdoulaye l'a dit. C'était pour savoir parce que nous, on avait l'intention quand même de couvrir la manifestation. Léegi yow li ñuy def mooy man xam naa ne fii ak moom semaine bi fii ak suba ginnaaw suba le temps ma noppale ko ndax tooy naa yow léegi yow préparel ma yow benn njarum soow bu baax nga yafal ma le temps waaw mu ngi noonu dégg nga ndax kanam bi commencé na génn ay petit ñaari fanu tàngaay ah gis nga sama picc yaa ngi ni commencé génn te ñaari fanu tàngaay non c'est avec plaisir looy def ak plaisir doo ci sonn looy def ak plaisir doo ci sonn c'était pour savoir en tout cas ça a été une belle expérience léegi nag li si des moom xam naa ni voilà nañ ko def ci kaw yoon lim ñu may ñu mën a mëne li nga xamante ne moom lañ gëmandoo ñu ñëpp quoi. donc nag ñi nekk Dakar dañu jóg dem cité kër góor gi non aucun droit de barricader la cité kër góor gi donc dañu jóg pratiquement dem cité kër góor gi ci jàmm ak ci dal donc na ñëpp dem rejoindre ko cité kër góor gi point mu jeex voilà donc c'était le message que je voulais lancer qu'on se prépare na ñëpp jóg ñu dem cité kër góor gi te notre droit le plus absolu d'aller et de venir donc nañ ko exercer pleinement. da nga ko bëgg a dem seeti daal dem doxi teraanga dem ziar ko xooli ko. Ils n'ont pas le droit de barricader sa maison, ils n'ont pas le droit de barricader la cité Keur Gorgui. Amuñu mandat de mener, il n'est pas assiégé. Nañu dem ñëpp cité Keur Gorgui. C'est pas le mot d'ordre. Voilà kon leer na kon nag c'est bon ñi nga xam ne ñu ngi doon préparer ñëw ñu si mel ni yow kon nañ toog xaar Dakar parce que caravane bi quand même dañoo bëggoon saafante rek bokk tamit ci mbir mi ndax li ma la waxoon mooy dompat sax dafa bokk ci sot kon nag maa ngi lay jaajëfal dinaa xool nag le problème du direct incha allah comme ça ñu jëm ko réparer nga xam ne la prochaine fois di nga mën a wax en live quoi du noonu ah kontaan naa trop Touré maa numéro yaa ma gënal Kova maa ko wax nii ci direct bi na ma bàyyi Kova am na défaite Kova sa défaite bi xale yi dinañ la ko partager am na défaite voilà kon nag sama gars yi kontaan naa vraiment c'était un petit message ñun nag ñu ngi woon nii quelque part ci biir yoon bi gis ngeen ko ñu ngi nii ci àll bi voilà xam naa ne kon rek ngeen ñaanal ñu yoonu jàmm ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaan te di leen wax ni ku nekk li nga gëm na nga ko gëm te ku nekk sa jàpp na gën a dëgër ndax jàpp ngeen ba pare allez jaajëf à la prochaine incha allah ci yeneen i direct parce que xam naa ne nag du fi yem et restons focus 2024 c'est pour bientôt incha allah